Tu DJ tengah suku-suku. Eh, bapa sule jom mafasalah kanam. Aman, nah, kajai masih borgo maharasa kanam. Manam, ma, bayang sa lebi wakal lupi amon. Fenda haram, ma, sumalanya na ledo waksah amin. Samam, bumi danyi la gere saj. Shoyu danyi la gere baj. Man sama jonga lay greffe te dañu ci greffe juju mu ci greffe da nga wara paré detto bëggé dundu lepp rap gal sen sama dundu dudu teudal tata tiaga katam 25 points de gaffe carton eh har ma jari baton ñom dé toujours retard eh man mom suis en avance dur kat marteau comme toi eh alors nga bécor après suñu bagarre là je suis dans le bingo c'est moi qui la bicrave ça fait plus le beau gars eh bu yabo nga téné te tata gat bu pata man talu may wax yu sew té nga dem sawi té sieste ba gudi ma fanano sosis Eh, waxal sa rapper ti da koy veski lu digi te ngas lu costo sinon ala avec ses bitches